ñuy suivre à travers suñu xalaat TV Saliya Vision Ndereb Info ak Sénégal Info comme ni ma koy defee à chaque fois di leen safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo di kontaane mbokku internet yi nga xamante ni ñoo toog duñu seetaan waaye tey damaa doxaat ci beneen champion ñu nekk fan muy Rufisque bu ñu ñëwee Tëngéej nga dëkku làmb ndax champion yu bëri dañ fee nekk waaye tamit sam papa Badou Mbaye dafay nekk yàgg ci làmb di ci doxal di ko rafetal ba nga xam ne moom rek source d'inspiration la si ñun ñi nga xamante ni dañuy téye micro nekk ci wàllu làmb kon ñu ngi koy nuyu foofu la ñuy duggee ci moom borom Tëngéej seet si ki nga xamante ni mooy Baye Wally nekk écurie Kaay Baax am combat bu rëy tey ñu seet si ko war a waxtaanee ak moom ñu yaatal ak moom rek xool li muy waajal adversaire am ni muy waajee làmbam ak nan lay ñëwee fa li nga xamante ni mooy arène nationale ndaxte Bawol production moom journée boobu mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa ngi lay fay di nuyu site internet yi fi teew yëpp xalaat TV ah suñu xalaat TV Saliya Vision ak Ndereb Info ak Sénégal Info leen wax ne waaw teewaay bi rafet na trop di nuyu nag kon ni ma daan nuyoo rek sant yàlla jël seen bi sant sumay ñaari waajur di santaat suma maam ku ma làmb di nuyu waa Tëngéej yëpp di sant suma waa koñ bu baax waa Dangu Kaakalam fi ma yeewoo di sant tamit ak di nuyu waa jàmm gën fi ngeen ma fekk sànq quoi parce que foofu laa jógee ñëw fii waaw di leen wax ne kontaan naa trop ci teewaay bi quoi waaw macha allah. ayca ba ginnaaw bu ñu ñëwoon teg mbokku internet yi ba pare ñu naan Sadio Xaye lan moo waral tur bi ak lan moo la boole ak làmb. waaw Baye Wally dafa doon ndaw Tëngéej dëkk Rufisque Tëngéej moom ñu xam nañ ne dëkku làmb la suñuy maam ay Modou Jaxate ay Papa Yada ñëpp dégg nañ leen ak champion yi fi ne suñuy papa Formane Songane Gueye waaw kon ñun tey bu ñu bëree tooñ ñu quoi parce que champion bu ne génn na Tëngéej donte amaguñu roi des arènes nag mais champion bu ne fii arène Gawar Ndoye fii la newoon ak arène bii tamit fii la newoon am na ñaar arène yu fi ne mu fàtte beneen bi kon fii ay champion yàgg na fi génn quoi ak topp tamit suñuy tànku grand doomu Jalaaw Limousine doomu Dangu Gamou Gueye ama neex ndaanaan yooyu waaw ba tax tey tamit ñoo ñu inspiré tamit xam nga poussé ñu ba tax ñu tamit ñu ñeme quoi waaw looloo waral suñu bëgg làmb. su ma la déggee mooy papa takku ngeen kër ga kenn bëriwu fa. xool nañ si maam yi xool ba sonn juróom-ñaari maam yi bu góor ak bu jigéen côté papa côté yaay amul kenn ku takk ngemb Baye Wally juddu rek waaw mbama gi topp ko gars yi takk ngemb waaw ñu koy rungaa boobu ba léegi booy duñu doole loolu moo ñu dugal si làmb nag waaw. est-ce que jaar nga ci mbapat man li ma mbapat bëreegu ma ko arène bëreegu ma ko arène li ma yor say drapeau ma ko indi woon si làmb bu doon làmb da ngay ñëw présenter sa drapeau ñu xool sa palmarès pour ñu kii la kon du moom adversaire parce que ñi ma daan si mbapat bëri na mbapat naa fu ne waaw dugg naa dama xaw ma mbapat ba tas door a dugg arène waaw jaar naa mbapat bu baax a baax tarbiyu naa làmb bu baax macha allah. tarbiyu mbapat day tax am na boo xamante ne nii tey bés bu ñëwee rek sa xel day dem ci loolu nga fàttaliku ko mu metti la wala mu neex la ban jour la. waaw mbapat nag am naa si lu ma naqari am naa lu ma si neex li ma si naqari mooy man damaa bañ defet saa ma daanu woon naa lu ma metti lool waaw parce que man moom dama doon sportif boo xam ne moom dama bëgg ndam torop ba tax su ma amee réception daf may metti quoi moo dama ragal defet moo tax saa su damay def fulla ak fayda quoi parce que man bëgguma di ànd ak ay nit xam nga di leen rusloo quoi donte suñu borom nag mooy dogal waaw mais ndam bu ma si mës a am rek neex na ma torop mais nag kontaan gu ma si lamb nag ba léegi parce que jëlaguma king bi nag waaw boobaa laay kontaan boo xoolee Baye Wally ba léegi jubiléegul saa ma daan damay xëcc sees bi teg mais jubilé gu ma ba léegi musuma daan daw wër géew wala ma yëkkati loxo wala ma yuux damay jël sees bi teg ko site internet yi jël ma dem wax li may wax fat samay butéel dellu nekkaat samay entraînement waaw. Baye Wally borom sees bi lan moo waral sees bi. waaw sees bi li ko waral mooy lamb day am roi léegi ma ñu inspiré ne man léegi maa doon prince bi que Modou Lo mooy roi dañ ko xëy nangul moo yor couronne bi kon damay ñëw taxawaayu prince. waaw borom siège bi léegi samay moroma samay naataangoo ma leen di defaral ndànk ba jot si moom waaw loolu war a siège mu doon tamit inspiration xam ne dafa ñëw naturellement quoi du loo xam ne dama ko waaj wala dara damaa daan la jël siège bi teg ko gis mu jàll ñëpp naan borom siège bi ma ne pourquoi pas borom siège bi ndax kenn mësu ko def waaw loolu rek moo ko waral quoi. ba ngay inspiré wu ci borom siège bi est-ce que boobu roi des arènes am na. waaw boobu Modou Lo nekk na roi waaw boobu su ma jiw suma quatrième combat la ko may teg siège waaw la commencé teg chaise ba léegi te instant maa ngi si 7 combats waaw maa ngi 7 combats arène nationale maa ngi si dugg fin 2018
jour combat Brise de Mer ak Jules Baldé Junior dem si yàlla na ko yàlla yërëm suuf oyof su karam ak bépp mbokk jullit bu mu fa fekk yàlla yërëm mi xare na àjjana jour combat laa njëkk a bëre Kanji production moo ko tëggoon ETDR waaw fa laa njëkk a bëree daan fa building quoi waaw mais nag avant boobu man gëmu noon sax naa bëri arène parce que mbapat bi laa toppoon waaw parce que moo ëppoon avantage si man quoi li ma gisoon parce que lamb combat bu bëri dóor da lay xaw a tënk xoolal boobu ba léegi bëri ma mbapat lamb ji def na 4 mois mu taxawee ak léegi parce que mën naa ne septembre la taxaw waaw ba léegi ñu ngi toog di xaar parrainage yi ngay mën a sa aj dem génn bëri ji ñëwaat mais doon na ngoo jël risque parce que mën nga gaañu wala yooyu waaw te bu dee nag mbapat moom da ngay mën a dem xam nga dàq sa wërsëg quoi bindu dàq sa wërsëg ku la yàlla may nga jël. kon daal mbapat bi moo la gënal arène bi. non mbapat gënalu ma arène parce que xaalis bi mu ngi si arène mais mbapat dafa gën a neex parce que di nga si am tey sa gagne-pain te en plus tamit di nga si mën a récolter ay business yoo xam ne tey boo si jëlul nag di nga si jël xaalis tey mu am lu mu la jariñ quoi waaw ëllëg tey boo amee combat arène di nga mën a am noo taxawee parce que dina am tuuti wecc boo xam ne téewoon ko si mbapat yi quoi mu am lu mu la jural mais boo bëggee toog ne arène rek laay visé wu toog concentré wu si xam nga day xaw a métti trop sa wet waaw looloo tax. ñu ne bëre dóor biir arène nationale nga gis affaire yi yenn saa yi ni muy yéexee ba ñu jàppee combat 4 mois nga nekk di préparé si bër bu ndaw noo koy dundee. waaw man loolu man aw ma ne lu ma koy dundee ndul man am na ñoo xam ne ñoo ma gën a mettile te lii mu may door a dal quoi parce que maa ngi door a toog 1 an bërëm mais mbëri tamit dañuy xaw a di sóoraale quoi parce que tamit dañ dem mel ne instant dañu commencé di bàyyi xel bàyyiwaale du question de dara parce que ay morom lañ ñooy mayante xaalis ñun ñooy bëri suñu biir tey ma bëreeg ñoom ak ñu bëreeg man amul benn njariñ quoi suñu palmarès la ñuy defar rek te man njàmbaar pour ma sa njàmbaarte pour ma nangul la ko foog nga dalanteeg njàmbaar moo tax man bëgguma ay booyu nooy ak di tànnaloo xam ne lu neex la mais sama combat day xaw a di metti parce que booy koo ne bàyyiwaale mu ne la booy boobu day bëre day xeex koo wax bàyyiwaale day bëre day xeex te loolu mën na ñàkk quoi nañ jëlante suñu biir ñu jàmbaare ñu mayante xaalis quoi waaw noonu la demee nag quoi lamb moom xam nga loolu la rek kon gis nga ne affaire bi fi mu toll léegi te grand contre petit yow d'accord ci wala yow ràññee si say morom ba ak si nga jëm ak grand contre petit lan ngay wax. non man bu doon ay grand contre petit loolu après da ngay dem ba yegg au top foofu la grand contre petit mais fu ñu toll sama niveau nii bëgg man dama soxla loolu ay grand samay morom laa soxla samay morom ay combat jànq laa bëgg ay combat métti yoo xam ne damay dem faju ji dem di naani ndox di ñëwaat ba léegi demaguma ardo wala faju ji ak yooyu noonu. dama bëgg ñam ardo quoi faju yi parce que yu ñu may jox xam nga mooy loolu damay ñëw yaa ma gën a xam bilaay walaay parce que nag damay liggéey quoi damay entraîné bu baax waaw nañu jox suñuy morom ñu bëre man bëggu may gën a consulté nañ jox suñuy morom ñu dalante bu baax ñu xool ñan ñooy jàmbaare suñu biir ñu seppe ñu waaw ñu xam ne ñii ñooy der yi mais pas ay grand consulté loolu dafa yomb trop jox la sa benn moromu papa wala sa benn moromu grand nga jàpp ko wër ko ndoom ba faaxet xam nga jàpp ko daan ko dafa yomb dóor ko mu waaw mu taraxii sukk mbaay champion nga non loolu du champion da ngay ñëw bëre ak say morom waaw foofu la ñuy nangoo sa njàmbaar te xam ne kii mooy jàmbaar yi noonu la demee. lan mooy problème bi gis nañ ne bi ngay mujj arène nationale yow ak Paul Maurice loolu ba léegi lan moo ko waral adversaire la wala entraînement wala moyen. waaw Paul Maurice nag jour boobu combat mën naa ni ma ko mobiliser moom waaw mosuma ko mobiliser parce que man saa su nekk sama mbir day yokk macha allah maa ngi sant yàlla bu baax nag parce que damay jóge fii ma dal fële quoi saa su nekk mbooloo bi dama siy góorgóorlu parce que man defu ma ne que ne Kaaxalam rek laa dëkk amay am fief jaama gën am ko champ de course am ko Dangu am ko Arafat am ko Daaraxmaan am ko Gendal feneen ak jokkul côté mbooloo gaa yi may wuyu si te côté bëre bi tamit man dama siy góorgóorlu parce que saa su ne damay tarbiyo waaw mais parce que dañuy maytu rek mais tamit dañuy barki yàlla dañuy maytu de parce que man saa su nekk dañ may tegal ay 3 adversaires man dama naan ko ñëw baax na mais man ñi ma bëgg a bëreel duñ nangu bëreeg man mais tamit ku amul lu fi gën nga am lu fi sës quoi mais du ma sorko suma carrière parce que naa bëre ñoo xam ne ay der la ñuy doon ay jàmbaar ba ëllëg su ma leen daane su ma leen di lim ñu xam ne kii ñi mu daan xam nga ay gaynde lañ quoi waaw noonu la demee nag Paul Maurice moom jàmbaar la mais dañ ko bëre ci fulla ak fayda de boobu ba léegi la gars yi commencé rasoog loolu waaw mais dinaa xaw a wàññi léegi xeex bi tuuti di jàppadi mooy loolu noonu. gars yi xale yu métti yi nga naan wàññi parce que xale lañ laa ragal nii. non de question ragal sax mais dañuy sóoraale rek dañuy sóoraale te booy dem guerre moom da ngay waajal lépp waaw sooy dem guerre moom da ngay waajal lépp parce que doo dem si làmb naan damay dem dóor wala damay dem jàpp wala kii da ngay focus si côté yëpp parce que bul xam li nga koy fekk waa ji di ngay entraîné lay entraîné xam nga mooy loolu daal dañ gën a góorgóorlu rek. ñu gis waa koñ bi sànq ba léegi Baye Waly lii wër ñu nii rek lan mooy sa relation ak waa koñ bi.
yàlla mu ñu tiim xam na ne penku laa jublu du ku ma si jox fukki dërëm du koo xam ne mos naa jël avance wala ma jël sama xaalisu lan wala dara ñëw ne la ko nangam lu ma am suñu kër laa mais dañ may topp te yàlla rek tax bëgg ma quoi gis nga boo xoolee booy ñoo fi ëpp ak suma moroom yi ku si nekk xam naa sa tur xam sa sant xam fi nga dëkk ñëpp samay frère lañ man dama naan Baye Wally amaguma ay supporter ak ay fans club samay frère laay àndal ak suñu waa koñ ak samay mbokk ak waa Tëngéej mooy que ne lu xale moom ma jox la ko lu mag moom ma cër-cëralee la ko xale bu ndaw mën na ma yàggal suma yoon waaw maire tamit ku nekk man nuyoo tatagal la jox la sa wàccu waaye man noonu laay dundee quoi bañ a ñooti tey champion la wala nii laa mel parce que àdduna amul solo parce que damay soxla nit ñi quoi ëllëg ma woote ñu war ma wuyu te ëllëg tamit site internet mën na fi dugg te tamit bu fi duggee tamit poser question nit ñi tamit kenn moomu leen de ni nga fi dëkkee ak ni nga mel noonu lañ lay seedalee waaw te man nag ñaan naa yàlla ñu may seedeel loo xam ne amaana ku ko dégg tamit waaw di nga ne booy bi kat gongo quoi waaw macha allah loolu laa ñaan yàlla. foofu laay duggee ak sa diggante ak sa adversaire lan mooy choix du combat bi. waaw choix du combat mooy que dafa doon jàmbaar ma nangul ko mu doon der doon bañkat doon champion nag mais nag na xam ne ndaanaan lay dajel jàmbaar lay dajel waaw bërekat lay dajel gaynde dëgg lay dajel waaw réel góor dëgg barki leeru alxuraan bilaay walaay dana xam ne nag waaw bés ba moom xam nga ñaari jàmbaaree daje quoi du yomb si benn côté te bëgguma dara yomb. xale bu xale bu ñeme entraînement waaye tamit xale bu mën a xeex est-ce que combat bi mën nañu xaar à ce que Baye Wally ñëw samp jaaga xeex ak adversaire. non étoile bu Jolof nangul nañ ko loolu njàmbaartee man nangul naa ko de parce que man tey damay nangul nit sa njàmbaarte ak sa der ak sa champion pour man su ma la daanee ñu xam ne kii jàmbaar la daan mais tey su ma la nangul man su ma la daanee man daanu ma champion daanu ma njàmbaar. wala demee nag nangul naa ko li mu doon demee nag ki muy dajeel tamit xam nga dafa ko gën a doon gaynde gën ko doon jàmbaar nga gars yi dañ naan yal mbin man yal saate laa yal saate fee mooy borom dëkk bi yal saate mooy borom dëkk bi yal saate fee laa man maay borom dëkk bi waaw kon daal mayoo yal mbin bi ñëpp man la ñuy topp billaay wallaay nooy waajee ko waaw ñu ngi koy waajee nag nuñ ko waajale xeeb ko quoi parce que journée bi du journée bu ndaw adversaire bi tamit xaw na coriace mais loolu yéema ñun daan nañ ku ne après tamit lamb ji journée bu mag la ko war nañ ci mën a wane suñu bopp ak suñu position si combat bi ak fi combat bi toll wax dëgg na yàlla di jaajëfal tamit maa ngi koy nuyu au passage Assane Ndiaye bool production jàmbaar la quoi mu ngi def ay jéego affaire yi lépp jaar na yoon annonce combat publicité yeeg lépp mu ngi jaar yoon quoi di ko wax yàlla na si am lu kawe njortam quoi waaw di wax adversaire bi tamit naw du mu waaj te ko xeeb parce que man moom du ma ko yërëm de te bu ma may dara bilaay walaay kon daal gis nañ ne tey jii combat bi xam nga ni combat de déclenchement la ci yow comme te nee nga xale yi dañ laa ragal fii nga war a wane sa bopp pour yéeg ci kaw. waaw fi lañ war a wane suñu bopp parce que tey bu ñu bëree suñu biir rek jàmbaar yi feeñ quoi te man mosuma bëre combat bu yomb ñi ma daan ñëpp ay gaynde lañ ay der lañ mosuma bëre combat boo xam ne dama koy négocier parce que damay joxe sama kanam waaw joxe bopp joxe lépp laay joxe man du ma négocier combat lu ma sama bët bii may sama fit bi du ma ko xañ quoi nañ xool suma combat 7 combat yi ma bëre yëpp man du ma arrièreal suma moroomu góor laay walaay. combat bi doo si arrière. non non dellu ginnaaw pour lan. non du ma dellu ginnaaw mosuma dellu ginnaaw tey ma bëgg a dellu ginnaaw pour lan. mais est-ce que xam nga adversaire bi. adversaire bi xam naa ko xamul lamba nii rek. waaye suivre ko. non même pas man ma bëree ko ne da ngay génn si àll bi ñu tirage diw ak diw mbër boo musul gis ngeen bëre. laa bëri naa ku ne kii yéemu ma. xam naa ko nii rek xamul lamba nii rek étoile Jolof nii mu xam ma nii rek xaw ma nag moom mais man moom topp moo xam moom. waaw incha allah. foofu laay duggsee ne la li ñu gis nii ba tey rek dal na suñu xel mais côté mobilisation lan lañ mën a xaar ci nga xamante ni mooy. mobilisation gars yi ngi nii Mouhamed ak ay pooco booy ñoo gérer kaari booy essence yi nii mooy loolu. booy ñu ngi fi de essence yi ay njëmbat lañ may wax nee na ñu am si ay kaar dafa bëri ba essence boobu ñu ay njëmbat pour booy mën a dem stade billaay wallaay. te ngeen ëppal ngeen nag de. sareetu passé gi yëpp billaahi booy yi wax xam nga aller koor yëpp ñu may essence yi di ma kii ara jakarta beeg yëpp booy yi mooy loolu noonu. parce que yàlla. kon daal mobilisation mën nañu xaar mais côté ambiance aussi damaa bëggoon sama waa ji ñamal ñu si tuuti ndax nee na ma man maay indi Baye Wally stade Arène Nationale. li fay neex yëpp nit ñoo koy def man la noonu. ana Faxas a ngi nii côté ambiance kii moo koy gérer lépp luy waxee neex yooyu moom moo koy gérer Faxas xar si diggu baa ngi nii. Faxas tey dañoo seet si woon sa mbër mi ñu gis côté mobilisation lu xaw a dal suñu xel ma ni ko côté ambiance mu ne ma Faxas a ngi nii Faxas looy Faxas. la laay Faxas
looy wax ni fii bu ñëwee nga dégg ambiance boo xam ne mosoo ko dégg. waa ji foo dalee ree di nga ndékkee gisoo nu mu doy. waaw ah gisoo nu mu doy biir bi gisoo biir bi foo dalee ree di nga ndékkee instant commandé na soo la commandé nii kii ñu ma leen toog baa ko moom kese toog baa ko moom ñu am combat ñu billahi wona Serigne Touba dawal sa suñu yaram ñu ma leen toog ñun kese baa ko dem Serigne Touba Mbacke billahi wallahi taala aram ta rek am na sore Carrefour man fut ibadu batal la ñëw doo dégg loolu xanaa loolu dawal sa yaram ay mama sa de popa ngel dof sa kala wala nga sa ben lakin kaakalam mënoo ko sax sëb billahi wala ñun fuñ jëm la wax ragaluñ ko dañuy dem dañuy ñëwaat ak doole bu dëggaloo ñu muus ko yow foo juddoo yow foo yaroo ko yawa kakala Ana bay wale yow ana bay wale monini le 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 am da wama bay wale woma dem yo baale ma waaw waaw Tëngéej ak ambiance ñoo ànd waaye lamb ak ambiance aussi ñoo ànd ndeysaan ñu kooku nee na ko yow rek la ñuy bëggee ndeysaan loolu lañ leen indil fi nga xamante ni mooy Tëngéej ak ambiance bi ndeysaan waaw may nañ ma orange nee naa leen ambiance Tëngéej la yam parce que ñoo ñu gis nii déedéet dégg lool nee na su bëgg naa kay su ma bëggee kër sax ñu waay ma ko wa dëgg neexul lool sax bëgg naa ko bilaay dooy caaxaan ñu ñëw nañ fi mu nekk nii kër gi rek la ñuy xaar ñëw nañ donc ñu woo sama copain mu sànni si rek ñaari kàddu parce que nee naa la da nga am combat am ko xale bu mën a bëree dëgg la gis nañ ambiance bi mbër pare na pour la mobilisation mais ana lan ngay wax si combat. waaw di wax aussi bila bismillah ina wali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall gàcce ngalaama Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni Cheikh Babacar Mbacké mu kobro yal na fi yàgg te wër waaw di ñaanal kilifa diine yëpp kilifa aada yi di ñaanal suñu mbokk yi ci waa jàngu bi di ñaanal jàmm ñoom waaw di nuyu suñu mbokk yi ne ci kaso bi yàlla dimbali leen ba génn fa bañ a def leen fay dugalaat balaa may wax dara nag di lancé benn appel sama benn boy bu ne ci kaso gi Esamay mu dëkk Dalifor waaye di wax autorité waa Yaraax waa Dalifor yi nañ jàppale Esamay daa bokk ci lamb quoi
dëgg la nag dafa bëre doon jëli lirika am ndog dab ko manifester am gars yi jàpp ko mais gars yi nañ ko jàppale te xam ne ndaw la waa dëkkam dañ ko yaakaar waa Dalifor ak waa Yara waa nañ ko jàppale waa di lancé waat beneen appel Boy Maroon dégg naa dafa feebar waax lu làmb nañ ko jàppale ko waa CNG li ñuy dagg mbër yi nañ ci dimbali mbër yi nga xam ne dañu am ay blessures ak yooyu ndax amul sens quoi mbër bu mag imagine mbër bu mag bëri nga dagg ay millions te Boy Maroon ci làmb la bokk li sembule ci daan wàcc di jël di finalu di bëri arène tey jii bu ko feebar dabee kon CNG war na gëstu ñu mel noonu ñu mel ne ay kase bu dëkk Mbour ak ñeneen ay Modou Ladoum ñun de am problème bot gars yi nañ jàppale ñi nga xam ne dañ nekkoon ci làmb ko waa loolu laa doon tijjee waa di wax Baye Wally kii moom kenn la ci man waaw olof nee na ku waliyaan sa dëkk daa tegul mais man kii laa am Baye Wally man ku may jàpp na ma jàpp ci kii ku may bàyyi na ma bàyyi ci kii wóor na yàlla kii bés bu tekkee ci làmb man ma bàyyi làmb wóor na Serigne Touba man kii laa am wóor na Alxuraan waaw di ko den kii moom man yàgg naa ko yóbbu c'est que gars yi ñu am pérection ñoom puti ay Boubacar mais booyi mais man moom du am pérection moom xam na man xam na non man ndax dama ko xam moo tax dafa nekk booy di bore Anthony ñi ànd mbapat fu ne ànd nañ fa ci àll bi fii ko di joof yor fi fu ne fanaan nañ fa arrêt bu nekk wóor na yàlla ki lim jël ci làmb sax xoox la ko wóor na yàlla arrêt bu ne fu ne fanaan nañ fa ci àll bi fii mais kon kooku ba àndee ak moom kooku da nga koy xam quoi c'est que gars yi nii ñooy am pression mais man moom làmb man. mais dafa am combat ndax dafa am xale bu mën a bëri xale bu mën a xeex lépp loo xam ne moom da koy indi da ko fay fekk ci adversaire. waaw dëgg la moom nee na xam na ko xamulam mais man étoile Jolof man xam naa ko bu baax ndax man làmb laay topp ci làmb laa nekk étoile xam naa ko bu baax xam naa lim capable xam naa lim télé waaw kon non man moom xam naa ko bu baax te sa waay moom loolu jaaxalu ko waaw li naa moo ko fa am moom moo ko fa am yox la jëli ko waaw wóor na yàlla. ayca yox la jëli ko. Amet aha ayca. waaw di woo sama waa dëkk nag waa Bawol waa Touba Toul sama waa dëkk waa Bawol waa Touba Toul maa ngi woo ci combat bi ñu ñëw jàppale booy bi kii ndaanaan la champion la sama waa dëkk yëpp 96 villages yi ni Touba Toul yëpp maa ngi woo kii mbëru dëkk la kii du mbëru Tëngéej rek de mooy bu fukki penc yeeg ñaar yi lébu yi la mais 96 villages yi kii mooy borom 96 villages yi nag gars yi bàyyi xel sama waa dëkk waa Touba Toul 96 villages yëpp Touba Toul Réfane Rémao tund bi yëpp waa Bawol nañ ko gëstu jàppale ko kii daa bokk ci làmb wóor na yàlla naka làmb bàyyi xel nag li ma la wax di nga ko xam à part nañ dem ba ci kanam waa di laas ban di woo kii Elas bu Dieng Elas maa ngi koy woo ci combat bi moom xam naa xam Elas maa lay woo ci combat bi waaw yow xam nga ma xam booy bi ndaanaan la yow mooy loolu noonu la demee nag. ma ñëwaat rek ci ki nga xamante ne mooy Amet muy kenn ci Baye Wally Amet lan la leen Mame Coumba dee si li nga xamante ne mooy combat bi nuyu naa la si. maa ngi leen dolli ziar di nuyu say cameraman di leen déggee ñoom ñëpp ñu ñëw seet si di nuyu borom dëkk bi muy Mame Coumba Lambaye seet si ngeen booy bu discipliné booy bu yaru booy bu xam lu muy def man moom mosuma tiit si moom parce que moom yàgg naa ànd ak moom ba depuis ba muy doon booy bu ndaw la commencé bëri comme genre bii rek. ay kiiwu libaas bu tëggoon ay mbapatu booy nii booy bi di si fowantu ba nu muy ànd ak doomu jàllaaw di téye seen i yëre di contact ci équipe bi di def lu dara jarul ñu xam ne booy bi bu ñu ko toppee dinañ dem amul ki ñu ko boolewul ci làmb fii Tëngéej mu ñuy siggi di ànd ak moom fu ne am na nag bu mu jëloon sax daan naka ba ci Serigne Touba sama yaay mooy jaamu seen kër mais nag boobu man la ko mujjee jox wallahi azim ma nekk yaakaar bi nekkoon ci yow ba muy doon xale di topp mbapat ba léegi mi ngi ci yow ba tey yaa ngi koy gis moom. ba léegi nii man mosuma ànd ak moom di tiit barki Serigne Touba Mbacke damay bàyyi sama liggéey ngir moom parce que man yàlla xam na ne man Tyson moom laa doon supporté mais booy bi moo tax ma bàyyi képp ku may supporté ci làmb di ko topp ci lépp ànd ak moom ci lépp mu jël président supporter di jox ma ko te ka ma si ànd ak ay petit ay Boubacar ay Pocho ay Omar ñuy doxal. yàlla ñu indi buntu wërsëg am ay grand yu baax yi ñuy jàppale tamit si koñ bi teguñu seen loxo su mel ni Ñaambay Jibi Gassama Seydou Diouf bëri na daal ay Omar Cissé su ma limee damay juum mais combat bi dama bëgg ñu gën a mobiliser wu. parce que booy bi instant bi tollootul foo xamante ne tey jii 5 quarts yi mu daan yóbbu ay 6 quarts sax léegi dama ko xeeb dama bëgg mu gën a mobiliser wu 100 francs yi Baye Fall di dajale nii di ko jox nga ñuy dooleel daal waaw. te bëgg naa bii gars yi gis xam ka mooy Baye Wally instant bëreegul sax wallahi azim ay bëre taxala lay gis nii
mais li mu wane si mbapat dëgg façon jël yi ma daan gis di tiit non gisaguma ko fii ñëwagul la ilaha illallah kii waneegul dara ci làmb dese na ko lu bëri barki Seexul Xadim laa la waa doon waaw ok ay ca mbër foofu laay duggaatee ak yow rek nee na jinne ji nekk ci kaw ci yow yeewoogul dañ la kaa déy wala waaw ñii dañ maa xam victoire lañ la déy ñi waaw yoon bi nag moom yoon bi moom gudd na yàgg na quoi kon boog ñun mënaguñu xam li nekk suñu kanam mais dañuy am jot bu rafet rek. bii nii est-ce que nekkul Serigne da leen a déy 10 combats 10 victoire. non bëgg nañu romb lool 10 combats 10 victoire loolu yow du palmarès bëgg nañ romb Yékini mi def 15 ans mi reñe 15 ans bëgg nañ romb Yékini romb Manga 2 romb suñu papa Baye Fallaye Balde moom mi def xaw ma 100 ñaata combat 100 def am benn défaite affaire daal ñu ngi si di góorgóorlu daal am na si jot bu rafet waaw am nañ si yéene tamit que ne dem ba teral suñuy waajur am si ay xéewal ak lu ne ak képp ki sa wërsëg nekk ñu dimbali la si quoi waaw lamb moom suñu bëgg-bëgg la daal ñu nekk si quoi am nañ si ambition ak bëgg-bëgg te gëm nañ ko lool am si yaakaar nag bu baax a baax waaw surtout loolu. séance d'entraînement yi instant yi wàññi naa de waaw su ma xëyee damay ndekki ba suur dem géej natation feey dóor loxo yi dem planche ñëw dóoraat loxo yi ñëw planche ñëw après bàcc ay lébu lañ bàcc ba loxo yi diis ma jàppandi si corde yi bàcc ba loxo yi diis ma jàppandi si corde yi ñëwaat toog tefes su ma toogee si xeeri ba sama yaram noppalu mën naa ndox duggaat ma si amee 4 ba 5 ñëw su ma ñëwee tombeek añ pare ma añ loo def instant yi de mu ngoone ma dem écurie ba sànni xaw a sànni loxo yi parce que egsi na ma pare loo si amul ba instant bi doo ko amati natation daal moo ëpp lu may def instant yi mais daanaka arrêté na contact naa li ma waroon contact entraînement li ma waroon entraîné yëg naa din li ma waroon yëg din def naa lépp daal natation moo ëpp lu may def ak lekk naan ko du nelaw. ayca ma am message boo xam ni dama koy lancé yow ñi nga xamante ni yéen a féete côté bi waa Tëngéej muy émigration clandestine bi ban mooy le message fort booy lancé jeunes yi nga xamante ni ñi ngi dem te xooluñu seen gannaaw ñi ngi dem sans réflexion ñi ngi dem sans rien gëm-gëm rek la ñu demee ak bëgg a teral yaay ak baay te ñëpp léegi dem nañ ñii di dee ñii di des ci ndox mi ana ban message ngay lancé. waaw man moom yooyu moom wax dëgg na yàlla moom du ma si mën a wax di xóot parce que xaw ma yan condition moo tax ñoom ñuy dem wax dëgg na yàlla donte nag du yoon jaaduwul parce que loo xam ne dund ngi si dee bakken tamit mën na si des tamit xam nga bëri nay risque quoi kon tey mais doo mën a canaliser booy parce que doo xam lu ñuy dund seeni foyer ak yooyu noonu parce que tamit bàyyi xëy jàkkaarloog sa waajur bu jigéen wala sa waajur bu góor mu ne la dama soxla 1000 francs pour jënd ceeb wala diwlin yoruloo ko bu dee góor nga dëgg waxuma la gàlle yaay booy mais leket boo gisee da nga siy toog dem war ki leer alxuraan xam nga ñun dëkkuñu tamit banlieue lañ dëkk quoi day xaw a metti ay gis benn kër xam nga mooy loolu noonu war ki leer alxuraan moo tax tamit saa su nekk booy tamit du ñu gis lu dul dem te tamit xaalis boo xam ne benn bi boo ko yónnee fii moo doon 10 wute naa tamit suñu xaalis bi di leen wax daal mooy que ne tamit xam nga Sénégal réew la boo xam ne tamit xam nga lépp a ngi fi lu ñuy wuti fooy mu ngi fi buñ toogee tamit gëm seen bopp mën nañ fi am lu ne parce que usines yi ñu ngi ubbi ñu ngi jël pour liggéey te bëri na tamit ay ressources yu am fii suñu suuf si waaw bëri na ay ressources naturelles ay ressources minières bëri na lu fi am bëri na buñ toogee gëm seen bopp mën nañ am lu ne mais tamit toogaay bi tamit ak façon ban toogaay tamit ngay toogee parce que mënoo tamit toog avec les bras croisés di xëy xam nga di ngay yendoo ëllëg boo xëyee si loolu ngay nekkaat tamit dafay xaw a metti quoi trop mais tamit di leen ñaaxat que ne xam nga waaw yoonu ndaw du gaaw te nañu gën a góorgóorlu muñ quoi lépp dina baax incha allah waaw. Aïcha Mbar tàggatoo. waaw tàggatoo bi mooy que ne damay woowaat waa Tëngéej yëpp waa Tëngéej yëpp laay woo bàyyiwuma kenn di woowaat suma waa koñ waa Dangu waa Kaaxalam di woowaat suma waa koñ waa Jàmbagan Beer Balangi waaw di wax na ma ñëpp jàppale na ma ñëpp ñaanal na ma ñëpp ñaanal Tëngéej yëpp laay wax nañ ma ñaanal parce que man ndaw laa dëkk Tëngéej te drapeau Tëngéej nag moo ma ñor parce que saa ma xëyee saa ma génnee drapeau bi laay yor te du ma nangu mu laal suuf du ma bëgg mu cuubu parce que jàmbaar fi nekk mosuñu ko cuub ku si mel ni Assane di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm di xare ko àjjana Papa Yade numéro 2 mosul nangu drapeau bi cuubu donte 7 combats de 7 victoires ñun mën nañu am ay 10 combats dama koy wax ay 20 combats am ay 20 victoires mais mënuñu mel ni moom parce que njàmbaarteem ak góor yàlla mu doon te ñu saf ñu mu daan waaw xaw a nduroo yoonu làmb tuur ñun amuñu lu yomb suñu adversaire yëpp ay combat jànq la di ñaanal tamit Ibrahima Ngom Jordan yàlla na ko yàlla yërëm sama grand Sokosim Baba Ngom tamit yàlla na leen yàlla yërëm ak mboolem jullit ñu fa fekk ñoom ñëpp ak suñu papa Yada bu mag yàlla na yàlla yërëm xare àjjana waaw di woowaat waa Tëngéej di wax nañ ma soutenir jàppale ma di woo ñiy jàpp sumay combat bu baax di leen woo ci combat bi parce que combat bi tamit combat
combat teg fa jeexal laa koy woowee waaw di ko commencé si le monsieur le maire Omar Cissé ñëw naa waxtaan nañ nit ku simple ku baax waaw ñu waxtaan lu yaatu waaw toog nañu waxtaan bu baax a baax dinañ gën a jàppante bu baax incha allah après combat bi maa lay woo si combat bi di woo le maire Assane Kassé moom mosuñu gisante mais téléphone la ñuy déggante ak ma gis soxnaam mu dawal link boobu di ko xam tamit maa ngi koy woo si combat bu baax Assane Kassé nit ku baax la di woo suma grand tamit ñaambay PDG Solitude moom mooy loolu da siy jàpp bu baax a baax moom da siy jàpp bu baax maa ngi ko siy woo bu baax a baax na def bu defee dafa war a def bu deful dafa war a def parce que Dangu la dëkk ñu ñooy doomu Dangu di woo tamit Jibi Gassama DG Jibi ñaari bolok bul jënd ñett bul jënd ñeent bëgguma du ma ko laal ñaar rek doy na sëkk instant yi booy yi xam nga amagum nañ 5 bolok 10 lañ bëgg ñaar laa lay sas li des ñun dinañ ko gérer waaw di woo la grand Libaas Mbuub moom tamit grand bu spécial donor universel da si jàpp bu baax a baax ay yitteem di ñu toppal ay mbiram ak lépp ay linkam ak lépp moom grand bu baax la ku social kuy taxaw ngir Tëngéej bëgg chaque jour xam nga pour Tëngéej jëm si kaw quoi Paco Boy l'international Paco doomu Tëngéej gis nga li nga des Tëngéej ñëwal jàpp si combat bu baax ñu ngi la siy woo bu baax a baax xam nga ak Lamine di woo Moustapha ak Marème maa leen di waat si combat bi waa Ndoyeen maa leen di woo yéen seen kër laa yëndu keroog xamay grand yu baax ngeen ak suma boy yi may àndal sama gaay yi may àndal yëpp sama boy waa koñ bi boy ultra yi su ma woowee dama dul juum mais dama dul matale boy yëpp laay woo du ma tudd kenn boy yëpp maa leen di woo ama rabu ak booy rabu yi maa leen di woo booy daaraxmaani booy arafaati ñëpp maa leen di woo ci combat bi waa jaama gëni waaw di wax tamit njomba saafi silinkitu maa ngi nuyu waa zone Fogni bi yëpp sama village bi may nekk waa Silinkit maa leen di woo ci combat bi waa Ulompan commune bi Diakunda Buyal Silik Sindiane Mapalako waa Ziguinchor ville bi di nuyu au passage tamit di leen woowaale ci combat bi sama mag Diego maa lay woo ci combat bu baax na nga def ak Ngala combat bi di ñëw nee nga ma waaw damay ñëw jege si fàttewu ma xanaa dinaa def damay joxe bakken incha allah après waaw mooy loolu Ngala maa la si woo baax ak Mouhamed MC waaw borom make bi baax maa lay woo baax Mouhamed frère Peleña le grand commerçant waaw defal di woo tamit waa Kolda bu baax Malick Tall maa lay woo ci combat bu baax non Kolda waa quartier Buuna man Baye Waale bu Sénégal la waa 6 kilo RTS maa ngi woo ñëpp waaw maa ngi woo ñëpp di woo waa Dangu tamit ñëpp waa Kaaxalam ak sama gars yi may àndal ñëpp waaw open presse bi nag di leen wax ne jàmm gën la incha allah open presse bi jàmm gën lañ koy defee na àdduna ñëpp ñëw waaw wuy suñu le 18 incha allah jeudi bu soobee yàlla. Edouard yaa nga wër di laajte Baye Waale nu mu tudd turam dëgg turu papam ak turu yaayam man loolu daanu ma gaynde boo ma bëggee daan te mënuloo ko ndax bés ba incha allah si kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla man lay àndal incha allahu rabbi parce que maa gën a liggéey maa gën a daj ay coono maa gën a féete xale maa gën a doon jàmbaar maa daa xa bëre boo ma bëggee am ci man xoolal dara da ngay dem internet ji rey sa bopp moo gën wër di laajte gaynde man ceedo laa de yooyu daanu ma de man léegi maay jaay sama nag jaay nagu jàmbur te dara du xew maay sàmba lingeer bi fii keneen ku jaay nagu jàmbur procureur moo lay jël si man léegi maay jaay sama nag jaay nagu jàmbur te saa ma ko bëggee tàngal dama koy tàngal demal internet ji moo gën say ngay def bu bés baa nga ñëw teel a jébbalu nag parce que du ma la yërëm foo taxaw dama lay génne Edouard Mamadou Ndaw laa lay wooyee sax Mamadou Ndaw lamba ja lu fay neex maa koy def xam nga lu ma fay ëppale ñaawaay ak biir bu nganda ma ngay plaqué daanu ma de waaw kañ loolu laa lay wax nag loolu laa lay yóbbante bala 21 incha allah. ayca foofu laay jaaree di gërëm ñi nga xamante ni ñoo nekk internet yi ñu doon suivre waaye foofu laay jaaree aussi di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi di ñaan yàlla mu fëgg seen bopp dellu si waat leen si njaboot di ko ñaanalee ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi yàlla ubbiwaat leen ba caabi féete leen kanam waaye noonu laa koy ñaanalee suñu woy dawli yi nga xamante ne nii dañoo jiitu ñu ñaan yàlla yokk seen leer taxaaree leen aljana ci firdawsa waaye sànga lingeer bi mooy Mame Gor Thiam mon cousin mon ami sama xarit Seydou Lay Assou maa ngi koy ñaanal yàlla mu dund lool te am jàmm ndax kooku sama lonkoo la kooku sama tippoo la di ñaanal ñëpp jàmm di kontaan ci ñëpp mais di kontaan ci njaxateen di kontaan ci waa njaxateen ñi nga xamante ni tey ñoo ñu teral wax dëgg yàlla sa waa kër sama waa kër ma waa njaxateen aw ma seen fay billaahi wala wa taalaahi mooy que ne dañoo ñëw ñu teral ñu quoi man fa laa juddoo defal ñu ay teraanga gis ngeen te ngeen seen bët te noonu la ñuy dundee saa su nekk dañuy nangoo sonn sumay mbir bu baax a baax
fajal la ñuy ñëw teg ci ni jàpp si di jël seen xaalis di ko def si man ak lépp te xooluñu lu may am ak lu may def ak lu ma dul def waa Njaxateen maa leen di woo si combat bi maa leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax gars yi kontaan nañ trop sali yaaw bilaay ndeysaan waa Njaxateen yal na seen jàmm brigade bi Baye Fall waa brigade bi sëñ gaawaan bi ñoom ñëpp kabaro yee yëpp maa leen di woo si combat yi kafoo ji yeeg Baye Daaru yi ñu waajal bu baax a baax Baye Waly kese noonu lañ leen di joxee dig daje ba beneen